jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci info Actubuzz ñu wax rek ci lu ñeel mbiru projet de loi d'amnistie bi nga xamante ne rek kii di président Macky Sall dogal na ko ngir rek yóbbu ko fële ci assemblée nationale ni ki tey ji ñii di député yi war ko jàmbal war ko it voté kii di Guy Marius Sagna mu mel ni rek mayul benn yoon kii di ministre bi nga xamante ni rek moo yor wàllu yoon ci réewum Sénégal di maître Aïssata Tall Sall moom rek mu mel ni tey neexlewul fële ci kanamu Guy Marius Sagna moom Guy Marius Sagna dal dina koy attaqué tàng lool contre lool li nga xamante ne rek moom moo di loi d'amnistie bi mu nekk loi boo xamante ne rek kii di président Macky Sall dafa jël dogal ngir rek bépp jafe-jafe boo xamante ne amoon na muy ay mbir ci wàllu yoon fii ci réewum Sénégal rawatina ay wàllu politique jàpp 2021 ba 2024 moom kii di maître président Macky Sall jël dogal ngir rek ñu daal di effacer lépp waaye it ginnaaw bi nga xamante ne rek am na ñenn wala waa Benno Bokk Yaakaar ba ci PDS di xam ne ni kat mbir la boo xamante ni ki muy gën a arrangé moom moo di Ousmane Sonko mu mel ni rek dafa nekk loo xamante ni dañ koy làkkatoo ci ginnaaw Ousmane Sonko loolee waral ñii di waa Pastef député Pastef génn tontu bu baax waa PDS di leen xamal ni kat yéen ci ay dil ngeen nekk mbir mi arrangé wul benn yoon Ousmane Sonko moom Macky Sall dafa bëgg rek crime yi nga xamante ni am na ci nguuram te ay ñoñam def ko la bëgg évanger te loolee kenn du ko nangu dul fàtte benn yoon ñi nga xamante ni rek dañoo faatuñ ak ñi nga xamante ni dañoo am ay yàq-yàq ci mbir yu demee noonu kon loolee kenn mënu koo fàtte moom Guy Marius Sagna mu attaqué dal lool kii di maître Aïssata Tall Sall di ko xamal ni kat loi d'amnistie bi amul benn sens ndax kii di président Macky Sall bu fekkente ni dafa gis ni dafa bëgg a baal ñi nga xamante ni dañoo defoon ay yoon daf leen a topp ci réewum Sénégal depuis 2021 xam na fan lay jaar ba topp leen waaye bu mu laaxatoo benn yoon ci ginnaaw Ousmane Sonko ngir foog rek ni loi bi dafa nekk loo xamante ni day arrangé kii di Ousmane Sonko jërë ngeen jëf mbokk internet ak info Actubuzz wéy leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir yeneen xibaar